allo. allo. waaw. dama la naroon a bàyyil vocal WhatsApp parce que comme mënuma la dégg te mënuñoo waxtaan te dama soxla libéré wu parce que am naa lu ma metti dama soxla libéré wu. dama dugg ci situation yu ma xamul te dama soxla libéré wu même su fekkee ne man ak yow mënatul nekkaat man soxlaw ma sax ñuy nekkaat man ak yow. parce que lii ku ko dund ku nekk bu fekkoon ñeneen ñoo ko dund ñu mel ni man amaana xaru nañ bu yàgg mais man yàlla moo ma dimbali sauvé ma ba loolu nekkul sama xel li nga ma def nii duma la ko mës a baal ci àdduna duma la ko mës a baal te bàyyi naa la ak yàlla suñu borom parce que danga ñëwee jouer ak man danga foo ak man ba mu neex la danga maa nax ba takk ma sama famille bañ samay mbokk bañ ñépp bañ faalew ma kenn lijjantiw ma kenn sama yaay wax amul lu mu waxul sama frère bu ma bokkal ndey ak baay amul lu mu waxul amul nit ñi lu ñu waxul lépp yaa ngi koy dégg teg sa tànk ne ma duma la mës a bàyyi ñii li ñuy wax yépp dinaa leen rusloo ma gëm la topp la déggal la lu nekk ci réseaux sociaux yi déggal la lu nekk ci sa sëy bu njëkk bi lépp ma gumba tax lu dugg ci dëgg la ci réseaux sociaux yi laa la xamee de waaye teewul xooluma sa démb xooluma dara ci yow su fekkoon dama doon xool liñ la doon waxal wala li jot a génn sa yow sa vie privée lépp ngi ci biti dara umpuma ci dara umpul kenn ci àdduna bi teewul ma sëy ak yow nekk xale bu ndaw nga ñëw fekk ma ci sama situation ma xajal la ubbil la sama porte yépp nga nax ma ba takk ma billaay doo ma déglu di nga coupé de xam naa ne ci temps fou kay xam naa loolu parce que sa àdduna jaratul tous ci dëkk bi loolu moo tax ci temps fou parce que sa àdduna mooy yàqu ba pare sa àdduna waxal ak man yow tamit soo continuer di ma couper ba jotuma wax li ma war a wax ñu régler situation bi ni ñu ko war a régler dinaa génne affaire bi si biti amul benn waaw naa ko génne pour yow amul fit boobu noonu dinaa ko génne loolu moo tax innocente bu mel ni man ngay wër koo xam ne dafa siiwul koo xam ne kenn xamu ko loolu moo tax ngay def li la neex ak li la saf xoolal may ma sama baat ma dem sama yoon may ma sama baat ma dem sama yoon may ma sama baat laa wax ma dem nga dem xaw ma maabo xaw ma lan yow nit ñi naan maabo nga lu nekk ma dugg ci yow yow ndeke mi yaa gisee li mu doon wax yépp dëgg la tey nga ko dëggal ñaw yaa coupé parce que mi yaa gisee moo tax nga coupé xam ne dama si ça va bien maa ngi ci jàmm ça va alhamdulilah waa d'accord yow léegi yéen yow comme bokk nga ci ñi siiwal affaire bi siiw loolu moo tax ma yónnee la ko pour di la wax ne affaire bi nekkul ay montage te nekkul ay fen aussi te du buzz tamit aussi moom ci dugal ndax bu fekkoon buzz la man amaana ba ma takkee laay wax na ma siiwal wala man wanuma ko ne dama ko toppee dara parce que loolu gisuma ko ci moom sax ba may dugg ci moom ndax déggal naa ko lu ne ci média yi ci réseaux sociaux yi nit ki boo ko déggalee lu bon garagaloo dugg ci moom mu gëm loola fen la nax la ëlbati sa xel ba am la tey jii takk la fekkoon affaire buzz kon ba tey yéen ñii du ma bàyyi ba heure bi ngeen may dégg kon moom laay def le tout ba may sëy ak moom mu génnee ma wane ma ne man maa ngi nii maa jabaram déjà rek am buzz weesuwul nga sëy ak moom déjà rek su fekkoon affaire buzz la bañ na ko ba compte musuma yor compte Instagram wala Twitter wala awma benn compte kenn mën naa ne 10% ñooy génne xam nañ ma 90% yëpp duñ ma xam waaw nekkuma nit koo xam ne dama siiw
comme nag yéen yàlla da leen may voix ci dëkk bi da ngeen am baat soo leen génnee soo leen dugalee dara ñëpp dinañ ko mën a gis loolu moo tax te dafa comme dafa yor samay vidéo intime à tout moment mën na maa retiré loo plainte bi ma ko def ba pare fàtteloo ma lépp ma jaal si leneen ma xëy un bon jour gis sama bopp si biti loolu laay dawal sama bopp bañal ko sama bopp bañal ko keneen koo xam ne mën na tey ji su ma toogaale woon lii noppi waale ko man moom wallahi la azim ragaluma dara man fu mu nekk nii moom ragaluma li ma def nii duma ci mës a dellu ginnaaw parce que xam naa si dëgg laa nekk wallahi la azim xam naa ne defuma ko utuma ci dara xam naa aussi tamit amaluma benn njëriñ utuma si dara dëgg si dëgg laa nekk man la takk man la def li muy def te duma ko toogaale duma ko noppiwaale balaa nag muy dal aussi keneen balaa muy dem di ko defi ji keneen su ma noppiwaale woon lii kenn yëgu ko kon moom benn problème kese lay am muy Mia Guissé boobaa keneen dina def ni man di ko may deuxième chance ba li fekk ko ci boobaa day gën a metti kooku man mi amaana man mi mu ko def ba ma génn nii siiwal ko nii keneen dootul ñeme duggaat ci moom xanaa mu dem takki tubaab de te tubaab yi moom ñoom ñoo ko gën a sadi fuuf ñoom kenn du duggee si ñoom noonu di génnee si ñoom noonu ndax ñoom dañ lay topp si yoon ba nga sës dañ lay topp duñ la may dara duñ la yërëm waaw mais comme sénégalais laa te am naa lu may xool am naa lu may jomm loolu moo tax man moom ragaluma si dara parce que defe naan bu fekkoon lii du dëgg duma génn di wax di ma sosal koo xam ne sax dafa siiw déjà ndax fekk ma xam yan problème mu ci mën a fekk waaw comme moom nu mu amee droit si dëkk bi noonu laa amee droit si dëkk bi tey jii lu ma ko fi sosal wala lu ma ko fi waxal lu dul dëgg yoon daf may topp yaa ngi dégg waaw abare nekk xale bu ndaw man maa ko gën a féetewoo xale moom ma magee 10 ans donc kooku dafa dund vie yom tey jii nii mosoon na am jabar ba am doom man na mosuma sëy bay am doom bay am jabar du ma nekk xale bu ndaw di yàq sama àdduna nii di def loo xam ne waruma koo def ba lii di jaraluma ko àdduna jaraluma ko lépp lu ma fi wax dëgg la te delluwaatuma ci ginnaaw ama leen lu ma ciy ragaluma dara moom mënul génn démentir li ma wax ay mbokkam ñi takkoon sëy bi mënuñu génn démentir li ma wax du am fii ba ilaa yow mi dund du fi am waaw xam na bu baax li mu def loolu moo tax saa yu defee dara mu toog noppi def silence parce que ku ragal rek ku ragal li nga def rek mooy doxalee ni mu doxalee nii waaye ku ñeme xam ni ci dëgg nga nekk te yàlla yow la àndal même bu nit ñi ànd ak yow sax yàlla yow la àndal doo génn di def li ngay def du ma am sax fit kon di génn defe naa ne su fekkoon ne sëyuma ak moom du ma yor lii preuve yi yëpp du ma yor ay vidéo ci moom du ma yor ay audio ci moom man ak moom du ma yor tamit numéro téléphone mu États-Unis sax du ma ko yor dama ko yor nii ba tey daf ma bloqué sur WhatsApp mais lépp suñuy discussion maa ngi ko yor ay photo yoo xam ne moom mi mu ngi ko yónnee woon ay photo doomam ay photo lépp maa ngi ko yor te doom kenn musu koo gis si réseaux sociaux yi ba tey nii kenn musu koo gis dañ koy nëbb lu bëri maa ngi ko yor ci moom toogaale ak moom donc ku la takkul munoo yor loolu yëpp ci moom du am sax fit di la ko yónnee nga koy téye waaw